ñaari mbër yaa ngi mu nappante min maa ngi ziar ci loolu maa ngi nuyu bu baax a baax di la ziar maa ngi nuyu àdduna ginnaaw bi sant yàlla ñu jóge si yonent bi di sant suñu ñaari waajur xam nga di ñaanal sama yaay fi mu tëdd yàlla xaree ko àjjana si àjjana yi gën a kawe xam nga di nuyu ñi fi nekk ñëpp di nuyu suma adversaire di nuyu ñi nga xamante ni ñoom waa àndal mooy Waly Ndour Moussa Cité xam nga Paul xam nga booy Malika suma grand xam nga di nuyu àdduna di nuyu suma sëriñ xam nga sëñ Sidi Mbacke Alxuraan di nuyu famille Omarienne bi yëpp di nuyu Ba Jéegi Mbacke ba mu liggéey xam nga di nuyu ñi may ñaanal di nuyu waa àll bi waa Gambie waa Guinée Bissau waa Mali waa Libéria ñi nga xamante ni dañuy sonn si man si ay ñaan xam nga maa ngi di nuyu bu baax a baax. waa Libéria dañ lay ñaan. waaw di nuyu promoteur bi Fak Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax di nuyu tamit suma manager suma papa ñu Matar Ndiaye di ko nuyu bu baax a baax xam nga di nuyu àdduna di nuyu presse bi ñëpp di nuyu képp kuy bëggee. waa Libéria dañ lay mais waaw parce que waaw dama am ñu ma ñaanal. mooy sori nga ne Libéria moo ngi soog a dégg. maa ngi lay fayal léegi waaw yàlla nga yàlla may passe bu ñu ñëwee chaque jour rek oyofal yaram moom ñu tout le temps mën a ñëwaat waaw maa ngi sant yàlla bu baax di leen di sant sama ñaari waay yi xam di nuyu ñi fi nekk ñëpp xam nga di nuyu suñu papa yi toog boobu ba léegi bàyyi seen temps xam nga di ñu xaar boobu ba léegi ñun jeunes yi xam nga di nuyu xam nga géwél ñi nga xam ne ñooy tëgg di leen nuyu bu baax xam nga di nuyu Fallou Diagne di nuyu mélanger di nuyu ñi def si stade bi yëpp maa ngi leen nuyu di leen sant xam nga di nuyu waa Yoff bu baax di nuyu ñi ma àndal xam nga asam taw imnu xam nga xulaar jàmm laay xam nga Mod Ba xam nga Moussa Diaw maa ngi siyaar bu baax a baax ak sëbër bi ñu leen nuyu bu baax. loolu am na solo Bulldozer yi ci yow laay njëkkee adversaire bi da nga koo jël Sénégal yëpp ni moom moo la mën lan ngay wax ñoom. non kenn doo. loolu moo am. waaw bàyyi ma tontu. non kenn waxul moom xam nga làmb tey jii làmb ku ne xam na ne làmb dafa am pronostic te ku nekk da ngay joxe sa point de vue. waaw yaa ngi dégg. ñooñu seen point de vue la. non du point de vue favori làmb ku ne xam na ne ñaari adversaire yu bëri bu nekk day am favori day am outsider yaa ngi dégg mais loolu du làmb yaa ngi dégg man ku ne xam na ne mosuma nekk favori loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax suñu premier combat bu suma dernier combat mosuma nekk favori xam nga te terewul maa si kii maa ngi sant yàlla bu baax. xam nga Thiatou Yoff mi ngi bu baax a baax a baax. loo xam si moom. non bu baax a baax a baax non dama ko xam li ma xam si moom du ma ko wax mais nga wit boo wit si ba génn suñu diggante moom dina xam ne xam naa ko. nee dama xam du lay ñaan yàlla mu xam ma parce que sama tur dugg naa am fu nekk ñëpp xam ne Sénégal da bëgg mais dama ciy sant yàlla bu baax a baax a baax. waxul xam tur la xam li ngay bëre. ah man moom kenn mën nga xam ne mu bëre 15 combats arène laa def benn defet laa am te façon daan bu neex ak sa morom benn daan niroowul ak sa morom ah si 15 combats 14 victoire rek benn daan niroowul sa morom comprendre nga man mooy loolu damaa mën a bëre am doole am fit am ñaanu waajur boole si bokk ci famille bu baax Yoff laa dëkk li muy def nii yëguñu loolu de ay gàllaaj yi da ko teg fële billaay boo ko jàppee ba bàyyi ka dina xam ne ab lébu pire moo ko téye bari seen bam waaw nay wax xam nga tey jii yaa ngi dégg gàggat moom mi ngi yor ne gàggat yaa ngi dégg kon loolu bu mu ko sax war na ko teg fee man ak moom làmb moo ñu boole le 8 soreetul le 8 janvier dimanche bi di ñëw bis topp loolu soreetul yow la ne biir laa wax kii dama ko wax benn wax bu ko métti te loolu noonu moom mooy dëgg naa ko ngir Yoff si suuf ba si Malick ñëw biir laa yi nga wit ku si takk leen ma daan wax loolu man maa ko wax te nga wit moom dina xam moom dina comprendre wax boobu noonu man fan laa ko teg. kon écurie bi yëpp takkee nga daan écurie bi yëpp ci suuf ba si Malick ñaar laa la wax ñu takkoon ngeen bu ñëw fii tey si stade bi ñoom ñëpp ku si nekk moom du ma ko daan. booy pare na. waaw li mu gëm lay wax rek xam nga tey mu ngi rafetal ma waxoon le 8 de dama waxoon écurie yëpp kenn mënu ko fa daan bu mu wax le 8 na continuer si li mu waxoon noonu waaye yëpp dégg nañ ko bu baax li mu wax léegi yëpp dégg nañ ko xam nga ñu ngi ko siy bàyyi ba le 8. su ma nee kenn mënu ma faa daan rek yaa ngi dégg bon parce que mbër yi ñoom ñu fay bëre yaa ngi dégg ñoom ñoo tax may wax yaa ngi dégg te ñoom xam nañ ci dara parce que indi nañ mbër ma daan ko jour boobu moom daa jooy métti moom daa jooy métti jour boobu noonu dama ko bëgg a beroon ay jooy boppam ay jooy jàmbur la doon jooy
kii nga xam ne nga wét incha allah dañuy xam kan mooy Bulldozer. côté mobilisation. waaw côté mobilisation ku ne xam na ne ñun moom xam nga da nga am heure bu ñu ci ñëwee dañuy mobiliser xam nga Malika benn bagaat Yëmbal Kër Massar Jaxaay Tivaouane Peulh ba ñàkk ba ñàkk Lac Rose yaa ngi dégg ñëpp ñu ngi préparé gàmmu ji waa Patek unité 12 unité 9 ñëpp ñu ngi pare gàmmu ji unité 14 ñu ngi jot a aywa Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare yaakaar naa ne le 8 mooy sa 3e journée ci saison bi nga andi nag loo xamante ni amateur yi bëgg nañ ci lool lan la amateur yi mën a xaaraat ci côté ambiance. waaw Lamine ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñaari champion yi ak champion yi fi nekkoon yëpp yaakaar naa signature bi mu am na solo neex na macha allah di nuyu petit promoteur di nuyu Jamaïcain suñu frère di nuyu yeneen promoteur yi nga xam ne ñoom ñëpp di nuyu Sow Fall menacé ak Matar Ndiaye nga xam ne tey ñoo teewoon menacé di nuyu sama mag sama xarit El Hadj Yande Diop nga xam ne moom yaakaar naa lépp luñ ne mën naa ne moo koy firale moo koy doxal kon ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di jox ñëpp rendez-vous incha allah le 8 janvier fii ci Arène Nationale yaakaar naa kii moom bu ngeen ñëw si kaw xel boo gisee champion yi fi daje tey nga xam ne yaakaar naa le 8 janvier moom benn affaire la ñu en tout cas ñu ngi jox amateur yëpp fan si kër gi yëpp supporter yëpp rendez-vous incha allah le 8 janvier Arène Nationale ndax nag bis la boo xam ne ni bis buñ fonk la dinañ fexe ba aada cosaan dafa bari dinañ fexe ba daal bis bi ambiance na am comme niñ ko tàmbee defal gars yi nga xam ne heure bu ñu tëggee rek dañuy def ambiance. dégg naa bis bi da ngeen ne ku mënul jaay 5 wala du ci bëgg. waaw non loolu kay moom kenn waxatu ko bis bi ala dafa mel ne ma pare la ndax ay champion yi ñu boole ay champion de qualité lañu ay mbër de qualité lañu surtout grand combat boo xoolee Bulldozer ne Thiatou Yoff combat la boo xamante ni kenn mënu ko analyser ndax ñaari champion yi boo gisee ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee rek nga xam ne du combat bu neex a analyser dañuy xaar rek incha allah le 8 janvier c'est le meilleur gagne ndax xam naa ne lamb ju neex lay nekk drapeau Awa Baldé suñu jigéen nekk femme d'affaires nekk nit koo xamante ni vraiment mu ngi yëngu ci côté showbiz bi di bay waaram comme ni mu ko waree ñu jël ko di ko sargal le 8 janvier incha allah rabbi am na samedi incha allah rek à part ay millions yi dinañ dem def remise drapeau foofu ànd ak yow ak gars yi ñu dem jël ko incha allah rabbi def remise drapeau bu am solo te teewaayu Thiatou Yoff ak Bulldozer ndax nag dafa waaw si PPV seen affiche.com ndax nag nee na day jàppale ñaari mbër yi comme day jàppale ñaari mbër yi nag day jar ñaari mbër yi ñëw teew mu jàppale leen ci kanam télévision yi télé askan wi yëpp yaakaar naa loolu moom moo ñu ko wax kon yaakaar naa yóbbante bi àgg na di wax ne daal Lamine rendez-vous bi incha allah le 8 janvier la le 8 janvier nag dinañ fi organisation bu jaar yoon dinañ fi gis sécurité bu doy ndax xam nañ lamb ji ñuy tëgg xam nañ li ci war ak lim laaj ndax nag le 8 janvier dafay wone ci le 15 janvier ndax bul fàtte ne bu ñu jógee le 8 dimanche le 15 dañuy ñëwaat ci Ada Fass Sarko ànd jeeg suñu mag suñu kilifa suñu lépp muy Pape Abdou Fall muy combat boo xam ne tamit bu am solo la kon daal bu ñu jógee le 8 ñu ngi jëm le 15 incha allah le 8 ak le 15 nag Arène Nationale dañu koy abal rek jox ñu caabi yi ñu téye ko ndax yaakaar naa nañ fi def loo xam te ni ñooy fomp ñooy def fi lépp te comme li ko Xaadim waxee rek nee na gars yi boo leen du maatee dee leen sëlëm bi yoon nag moom sëlëm mënta ñàkk il faut ci sëlëm di nuyu daal vraiment monde laal ji yëpp di wax ne am nañ mbégte kontaan nañ bu baax a baax di nuyu suñu frère Ibrahima Diop Kajoor production moom it borom la 5 xam naa dafa am ndog rek mais moom waxoon na ma mu ngi ci yoon bi di ko nuyu moom it di waaj Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux le 5 février di bis boo xam ne bis bu am solo la muy suñu frère am ci ñun yaakaar taalal ñu loxoom pour ñu ànd jàppale ko ñu liggéey te yaakaar naa loolu mbégte la ci ñun kon duñ mën lu jàppale ko ba bis bi réussir comme tey ni ñu bëggee Ada Fass Sarko réussir ni ñu bëggee Thiatou Yoff Bulldozer réussir en tout cas daal rendez-vous bi le 8 janvier la incha allah rabbi di wax si CRAS gis nañ taxawaay bi vraiment presque lu mat 4 ans ngi nii 5 ans ñu ñuy jàppale ne suñ ginnaaw
di ñu accompagner di ñu dooleel ndax peccum li bu neexee rek day jaay jàpp ci mbagg yam ñun ñu soutenir du ñu jàppale kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm wax ne seen taxawaay am na solo ci ñun gis nañ ko di sant tamit jaay global business nga xam ne affaire parabis ñoo ci man ci réew mi ñoom it seen taxawaay yaatu na am na solo di nuyu ñu ko jiite ñoom Ndaya Su ñoom Maam Fatou ñoom El Hadj vraiment ak Bas waaw ak Bas nga xam ne ñoo seete jaay global business di leen nuyu bu baax di leen wax liggéey bi am na solo te gis nañ ko taxi da nga am société taxi waaw taxi waaw taxi yi moom gis nga ko da ngay toog sa kër woote rek ñu jël si la yóbbu la foo bëgg a dem en ligne lay nekk du metti dara seerut prix yi yomb na lool moo gën a yomb prix taxi yëpp nag da ngay woote rek numéro yaa ngi ci gis nga ko ak adresse email yeeg yëpp foo wootee rapidement foo ne fii ba Tamba ñu fekk la jël lañ la fa yóbbu la fa nga dem